mu ne leen ku bëgg a dem àjjana day na xam ne àjjana benn bunt rek la am mooy gëm yàlla te toppe ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye nag ku ne gëm naa yàlla te awee ci fi yonent bi aw day na nga xam ne ci waru rek nga nekk te da nga jekki ci bis ba xam ne ci waru rek nga nekkoon sëñ bi daana wax ne ku jaamu ku bokkutoo yàlla dana jekki ci bis ba xam ne matoon a jaamu ku jaamoo yàlla ci lu bokkutoo sunna yonente bi dana jekki ci bis ba xam ne yàlla kat moo digle woon ku ko jaamu waaye dane woon ñu amee ko ci sunna yonente bi mooy tax mu nangu jaamu ga rajaa'u xubbillahi yaakaar cofeelu yàlla ma bokk bir rasuli ànd ak bañ yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam safahatun ak desee di la maxa waróorin ànd akuk waru waxu foolin akuk càggante yahoot ak nasaraan li ñuy kàccoore dañu daa wax ne ñoom la yàlla gën a taamu gën leen a sopp bañ mel ne dañu di ay doomi yàlla ba alquran na wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abnaullahi wa ahibba'uh qul falima yuhaddibukum bi dunubikum bal antum basharum mimman xalaq yàlla ne leen déedéet ay mbindeef rek ngeen ne sama mbindeef yi ko xam ne gëm nga ma te wéye sama ndigal di sama kok koo xam ne weddi nga ma di ma mooy di sama noon sëñ bi ne leen nag bañ yonante bi ba noppi nag defe ne yàllaa nga lay sopp loolu day ak ndof rek la ak waru rek la jëfi bahima rek la ku wan gannaaw yonante bi rek na xam ne yàlla wan na ko gannaaw bu yàgg moo xam yëg na ko moo xam yëgu ko moo tax yàlla ne woon yonante bi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum moo tax mu ne leen inna mahabbatal ilahi naka soppu buur ba laa tunaalu def ko am illa bi xafwil mustafa dara ci xeñtu kañu tànn baabi nawaali koy buntub may nabiyihi kadib yonanteem salla yal na dolli tedd nga alihi ci moom bi salaamin ànd ak dolli woolu bi alihi ci ñoom wa sahbi ak ay sahabaam xalaa dawaamin ci ak sax mooy leen yàlla waxal boppam ne ku bëgg ma sopp ko na topp ci ki ma yónni mu yonante bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon ma daldi koy sopp jéggal ko boole ko ci sama ñoñ tuub leen ma xam booli seen wa saari xootu ngeen gaawantu ilal huda jëm ci jub fama la naa dir mu nuy ñeel kat ila tibaahu ahmada dara topp sayidna ahmad mu ne leen kon nag tuub leen daldi gaaw fekk yonante bi gëm lislaam ndax lu nuy yéen kat noo yemoo amuñu lu may topp rek yonante bi moom la ñu yàlla digal ci la sunu njëriñu tey ak ëllëg nekk ñàkk gaa topp it ci la sunu alkandey tey ak ëllëg nekk wasiyatu taqwa dénkaanib ragal yàlla ba kitaabun aw waqante la li kullina ñeel képp ci ñun fi surati nisaa ci suratu nisaa fi xayril kitaab yi ci ngën ji xeetu téere mu ne leen bas borom di dénkaani ragal yàlla ñu ñëpp la wax ña teew ak ñëweyoon ak ñu ñëw ñoo bokk boobu dénkaane dama ko waxee ci suratu nisaa ne wala xadd wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah yéen ñi
ak ñu leen jiitu woon dañ joxoon leen ay téere dénkaane ni li ñu leen dénk lenn la mooy rek ragal yàlla mooy gëm ko te sax ci topp ko mu ne leen loolu nag kon ndigal laa ngoog nan ko bokk def moo tax mu teg ci laysa lanaa déet mu nuy ñeel wala lakum te déet mu leen di ñeel illa iqtifaa amri ilahina dara xeñtu ndigalul suñu boroom bi xubbil Mustafa ci sopp ka ñu tànn li annahu ngir naka moom musaddiqun aji dëggal la li Muusa ñeel Muusa fii maa ci la nga xam ne xadd jaakum dikke na leen bi ci moom waa Isa ak Isa wajjahahu jubale na ko allahu yàlla ilayna jëm ci nun waxatama te mu mottalee ci moom mboolem yonante yi musaddiqan mbir mu muy aji dëggalal leen ko li ñeel képp ci ñu jiitu woon wa atamma te mu mottali al amra mbir ma mu ne leen kon mun ak yéen noo yemoo rek noo bokk ndigal mooy gëm yonante bi sopp ko ngir yàlla ndax moom kat bi mu dikkee moo yeesal mboolem li nga xam ne moom la yonante yi indi woon mel ni rek dañ koo jiit si woon di ndawam ba ñëwee nag taxawal yàlla ci kaw suuf te moo ko fi taxawal ba addunay tukki ba mu dikkee it dal nay dëggal la Muusa ak Xiisa mbokk yonante yi indi woon ndax ñoom ñëpp ñoo maase ci woote jaamu leen yàlla te bu leen ko boolee keneen ñoom ñëpp ñoo bokkle loolu lañ daa wootee rek mooy xeeti tëralin yi ci kaw suuf bi yàlla andee nag yonante bi ci mujjub jamono aw yoonam ay tëralinam wecci mboolem tëralin ya ko jiitoon yàlla du nangooti du gërëmati jenn diine ju may lislaam ji mu andi moom yonante bi du nangu kenn àtte wa ci kaw suuf leen lu bokkut ak li mu andi ida ata ndéem dikk na ruuxul ilaahi ruuxul buur ba te mooy Xiisa ba'dahu ci gannaawam ka naslihi ni ki doomam ja almahdi yi te mooy almahdi yi yàq foo day topp rek yàq foo day topp rushdahu jubal nga li mu ne yonante bi moo mottali ñu yàlla daan yónni moo tax mu teg ci ne dellu si Xiisa ñëpp maase na ci daanaka amul werante mu ne waaye bu dellusee du andi diine ji yees diine yonante bi rek lay yeesal ca lay woote ki ñuy wax almahdi itam te mu leer ne dina ñëw ci mujjub jamono bu dikkee delloowaat suuf si lépp di màndute gannaaw bi suuf si yàqoo ci kaw weddeeg tooñ ak rayante mu mahdi moomu muy dellees ak màndute ba màndute gi daj waaye ñoom ñëpp ci lislaam rek lañuy woote ba ñu dikkee amu ci kenn kuy andi lu yees dellu si yonante yàlla Xiisa alayhi salaam ak feeñu almahdi yu yaar la yoo xam ne daa bokk ci pas-pasi lislaam ndax xibaar yi nga xam ne moo ci ñëw te wér lenn li bu dee ci yonante yàlla Xiisa moom daañu koy delloo ci alquran ba tey nag hadiis it dafa wax ay yooni yoon dellu si Xiisa ak feeñu almahdi yu loolu moo tax ab julit war naa gëm yooyu yaar almahdi yu ni ko hadiis indee day feeñ ci mujjug jamono te bokk ci sëti soxna Fatimatu radiyallahu anha day tudd Muhammad baayam tudd Abdullah nga xam ne kon moo yonente bi ñooy bokk aw tur ak turu waajur bu dikkee day fekk adduna bi fees dell ak yàqute ak ndëngate
ak jeng ak ñàkk maandu moom nag moom la yàllay may mu feesalaat adduna ci ak maandute ba waa kaw ak waa suuf yépp maase ci gërëm ko muy wane nag ne Xiisa bu dellusee ak Mahdi yu si feeñee amu ci kenn koo xam ne da ngay indi diine ju yees ñoom ñëpp rek diine yonente bi la ñuy yeesal ca la ñuy woote wane ne kon yonente bi moo mujj ci ñu yàlla yónni ci kaw suuf waa dunay tukki du am kenn koo xam ne mooy ñëw ci gannaawam di am yonente waa jëftukum jàkkaarloo na maag yéen bil xaq ci dëgg da nasihatin mbir may boromuk laa biire man radda ku delloo nag xaqan dëgg baa amu dellu bil fadihati ci gàcce mu ne leen nag dama jàkkaarloo yéen wax leen dëgg ndax bëgg leen a laa biire ngir yàlla ku ñu wax dëgg nag da nga nar a baax mbir da nga koy dégg te nangu ko ku dégg dëgg te nanguwu ko nag tegtal la ci ne ku nar a torox la ku nar a am gàcce la tey ëllëg ku nar a dem ci safaan bala jazat bukum ñoddee naa leen muy xëcce naa leen bi haadihi l ayaati ci yi lay laaya wa innama al amalu te naka jëf ye bin niyaati nekk nañ ca yéene ya mu ne leen bayit yi may wax te tënki ko laay sama borom bu tedd bi yéen rek laa ci bëgg ñoddi bëgg ngeen bokk ci waa kër yonante bi sax ci sunnaam ndax ngeen am bu ëllëgee ajjanaat ngërëmul yàlla bayit yi may wax loolu moo ci sama yéene te yonante bi nee na jëf yëpp ñu ngi takku ci yéene bu yéene ja sellee lu jëf ca tuuti tuuti toll mu ne fa yàlla bu yéene ja sellut lu jëf ja rëy rëy du toll nen fa yàlla man nag sama yéene mooy bayit yi may wax te tënki ko wax yi sama borom bu tedd bi ñu lay seen biru ba laay ja jeex sama yéene mooy rek di leen ñoddi di leen xëcc ci wax yi may wax ba ngeen bokk ci waa kër yonante bi taxaw ci sàppeem bu ëllëgee ngeen ànd ak moom ak aw xeetam jëm fa ñu jëm waylun toskare wa niqmatun ak mbugal wa dayxun aku xat wa balaa ak balaa wa balaa un mooy cosaan li kaafirin ñeel na aji weddi wa mushrikin ak aji bokkaale lam yaqbalan kook nanguwut ak laabire hudan jub nag wa rahmatun ak yërmande wa bushra ak mbég abadan faaw li muminin ñeel na aji gëm ahsana kook rafetal na xiina abada ci waxtu wa mu jaamoo mu ne leen ku ñene yàlla ba di ko weddi mbaa nga di ko bokkaale keneen mbaa leneen del séntu rek toskore ak mbugal ak ku xatut teeg ëllëg xat ci biir ak bitti ak balaab biir ak bitti teeg ëllëg mu ne nag ku yàlla may nga gëm ba noppi rafetal gëm nga te mooy sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te yàlla rek tax xamal ne kon yaa ngi ci ëmbëg te teeg ëllëg yërmande yàlla ak mbégte mu bàyyi ko ci yàlla rek moom ngay am faaw faaw kunu nekk leen taa ibiina di way tuub ilal ilaahi jëm ca buur ba xaari biina tey way daw min charari niiraani ci ferñeenti sawara ya mu ne leen dal den di tuub dellu ci yàlla gëm lislaam ndax moytu bu ëllëgee sawaraw yàlla wa di leen alawtiku ku bëgg a mucc daal ci sawaraw yàlla wa bu ëllëgee yoonu mucc wi mooy
dellu ci yàlla te awe ci yonante bi bañ a boole yàlla ak lislaam dara man taaba ku tuub lirrahmaani jëm ci aj yërëme ji bil islaami ci nangu lislaam taaba mu jéggal alayhi ci moom fahuwa moom yàlla du ikraamin boroomuk teral la qultu wax naa lakum ñeel leen haza lii fa in aslamtumu ndéem tuub ngeen bi rabbikum jëm ci seen boroom salimtumu kon ngeen mucc min naarihi ca sawaraam wa mu ne leen tuub gi ma leen wax def leen ko te bañ koo yeexe ndax yàlla day ku baax a baax koo xam ne ku tuub rek mu daal lay nangoo tuub ga waaye nag bu dee yéene moom seenu tuub mooy gëm lislaam te bañ koo booleeg dara li ma leen di wax daal mooy daal leen di tuubal yàlla nangu lislaam bañ a bool lislaam ak dara li ma wax nag bu ngeen ko defee mucc ngeen tey ak ëllëg su ngeen ko deful nag dee leen séentu bu ëllëgee sawaraw yàlla wa ak norum yàlla mu metti ma bii ci yàlla rek uhaadi laay noonoon teeg ku may noonoon teel wa bii te ci yàlla rek uwaali laay xaritoon teeg ku may xaritoon teel fahu moom alqadiru moo di aji attan je almutaali kay aji kawe alwaali kay kilifa mu ne leen man nag yàlla rek laa bëgg ba ku may bëgg yàllaay tax ku may bañ itam yàllaay tax waaye man duma bëgg kenn ngir lu dul yàlla duma bañ kenn ngir lu dul yàlla xam naa ne saa boroom moo am moo man moo sañ ku bokkut ak moom amut mënut sañut waxoon na feneen ne xubbiya lillahi wa bughdi fiihi lii aw salaama kuntu astafiihi bëgg gi may bëgg te yàlla rek tax ak bañ gi may bañ te yàlla rek tax na lépp li ma doon taamu ci saa boroom defal ma ko nu raw na ma ko bëggee woon lakum ñeel na leen bi islaamikum ci seenu tuub dugg ci lislaam an naimu xéewal ga wa indahu te nekk na fa moom yàlla al jaxiimu sawaraw jaxiim li man ñeel ka nga xam ne aba bañ na tuub da leen ne woon tuub leen te daldi dugg ci lislaam mu ne leen suñ boroom day ku tuub rek mu dal lay nangul tuub ga dal lay boole ci ñoñam bu ëllëgee itam mu yóbbu la ca kërug teraanga ga ci kërug xéewal ga ku nanguuta tuub nag di bañ lislaam di weddi yonante bi nay séentu bu ëllëgee yàlla yóbbu ko ca safaan ba muy sawara inna ilahakum naka seen buur ilahun buur la waaxidun bi di benn wa ma lahu déet di ko ñeel min waladin jenn doom wa walidin ak aji jur am na moo li bind nag wa ma lahu min waladin aw walid waaye maxnaa mi du ko taxa soppiku lahu ñeel na ko asama asamaan wal ardu ak suuf si wal hawaaw ak jaww ji yafaxalu dana def fil jamihi ci lépp maa yashaaw la ko soob maa shaahu lépp loo xam ne soob na ko kaana mu am wa maa loo xam ne aba bañ na ko in xadama bu ñàkk bañ a am zaana rafetal na wujjoo daxoo amam ga albaqaaw des ga wal xidamu ak jiitu ga albaqaaw mooy ñàkk yam fenn alxidam dañ koy firee jiitu waaye mooy ñàkk dale fenn
mu ne leen yàlla day daa mata wéetal gëm ne benn buur la boo xam ne amul ku ko jur moom itam jurul kenn ku bokk ak moom rek moo la sàkk moom la nga di ab jaamam moom it asamaan ak suuf ak li ci diggante beeg fu ngeen xam ak fu ngeen xamut lépp moo ko moom te li ci ne moo cay soppaxndiku na mu ko soobee lu mu bëgg mu am mu daldi am lu mu ne du am mukk te it def ci biir du faw du jeex mukk gannaaw ba mu amee te dalewul fenn yooyu yaar menn moom rek moo ko jagoo moom rek mooy buur boo xam ne amul fenn fu mu dale amul fenn fu mu yem ku bokk ak moom rek moo la sàkk nga am fooy dale am fooy yem shadda tarna xiqaabuhu mbugalam nga xalaaman ci mboolem ñi nga xam ne tallasoo ñetteel nañu ko wama baxasoo te nangu ñoo gëstu fi huda ayaatihi jubub ay laayaam ay kintaanam riqaabuhum seeni baat taquuduha dana leen wamat assalaasilu ay càll la mustarifiina mbir mu ñu way yuuxu walahum te ñel na leen balaa bilu ay njàqare quluubuhum seeni xol tukkuwaa def na leen ñaas wa tushuwaa te deesu leen wàjj abadan faawu zawi nadaamatin mbir mu ñu di waroomi réccu wa waylin ak toskare waradan ak alkande mu ne ñi nga xam ne ñoo ñëwee yàlla ba bu waxee ñu naa yàlla ñett la yoo xam ne boo ko toppee muy benn niki naa baay beeg doom jeeg xel mu sell mi mbaalu ko nuru mu ngi ñëw gëstu mukk ba xam ne yàlla rek ay yàlla te ku bokkut ak moom ak jaamam rek nga ñooñu de li ñuy séentu bu ëllëgee ñu yeew ay càll la ci seeni baat ñu yuuxu di yël ñu ñaas seeni xol di ko wàjji ñu rëccee ko mettitlu te fekk nag rëccu wees na mettitlu rek di wéy mooy def wajoohuhum seeni kanam muswaddatun aji ñuule la binnaari ci sawara bi qatarin ànd ak lu mel ne saxar dañu wax ne alqataru ak alqataratu lu mel ne saxar lay doon loo xam ne su jëmm ji jàqee mbaam amu tiis day feeñ ci kanamam wa zillatin ak toroxte wa aarin ak gàcce ñooñu yàlla ba buñ ne yàlla ñu naa ñett yàlla la bu ëllëgee day seeni kanam sawaraa koy lakk ba ñuy kukk ñu torox lool am gàcce lool axlaalu dil jalaali ngaxi borom màgg ga mel ni nga ne ceeni borom màgg ga fil anaaqi nekk na ci doq ya bila ilaahatin ci ludul ak nofal wala itlaaqin du caagéen ak boyal mooy bàyyi ñu dem lahum ñeel na leen taxaamuhum seeni ñam minal zaqoom ci ak zaqoom sharaabuhum seenug naan yati dana dikk minal xamiimi bàyyi ko ci ndox mu tàng ma mu ne bu ëllëgee ña daa bokkaale ni yàlla naa yàlla ñett la mbaalu ko nuru dañu yeew seeni loxo yeewaat ci seeni baat li ñu wax dañ leen di ceene ñu sax ca noonee duñu noppalu kenn du leen bàyyi ñu dem mukk ci loolu la ñuy sax dafa amoon tam ci fañuy wax tihaama garab goo xam ne ñu koy tudde ak zaqoom mu yax lool bon lool yàlla nag nit garab yi mel noonu ci misaal ñoom sax
ndax ñooy gën a ñàng lool mën si leen tëkkalu waaye da koy def foofee ci sawara ña ko daa bokkaaleeg keneen ba leneen nag ni ki naa yàlla ñett la ci garab yooyu lañuy lekk mooy doon seeni ñam buñ bëggee naa nit ndox mu tàng jër mu wañax rek lañuy naan booy jàng suuratu Saafaat gannaaw ba waxee xéewal ga muy xéewale ña gënoon di wéetal ko topp ne azalika xayrun nuzulan da caa teg am shajaratu zaqum ne inna ja'alnaha fitnatan lilzalimin innaha shajaratun taxruju fi aslil jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la aakiluna minha famali'una minha albutun thumma inna lahum alayha la shawban min hamim thumma inna marji'ahum la ilal jahim bi suñ borom ne garabu ko zaqoon googu ci biir sawara la koy saxal am na ci yenn ci yéefari màkk yi daa reetaan na sawara di lakk garab Muhammad na sawara am na garab yi ca nekk yoo xam ne ku mel ni ñun lañ koy jox mu koy lekk loolu mën a amee di reetaan waaye suñu borom ne ba digg sawara lay saxal garab yooyu magit ma rek boo ko ne jàkk tiit ndax day mel ne boppi seytaane ku xamul seytaane itam ni ki njóoma ñu ngi koy jooñee rek day ñàng fi yow lool ba bëlee rek mañatum garab yi saqoom day mel ni ay boppi seytaane nga daal di xam ne rek lu ñàng la lu naqaree xool la mu ne nag ñamu naqaree noonu ak ndox mu tàng moomu la yàlla yi waajalal ña ko weddi woon di ko boole keneen ak ñeneen baa ñu naa yàlla ñett la man lam yakun ku nekkut jaa imaanin di boroomu gëm billaahi ci yàlla mustasliman tey aji wommatu billaahi ci yàlla daa ihsaanin tey boroomu rafetal raaba kon fàddu maanaam kon dem bi ci ak moom in lam yatub ndem nangu wut a tuub zabaniyatun ay bëkk léegi sawara daañu dem ak moom finnaari ci biir sawara baada axdihim ci gannaaw seeni jàpp binnaasiyati ci kawarug jubbu ga mu ne ku nangu wut a gëm yàlla te rafetal gëm ga biir ak biti nay séentu bu ëllëgee yàlla yebal bëkk léegi sawara ñu ñëw daldi sukk ca kawaru jubam dem ak moom yóbbu ko ca biir sawara raana tere na maanaam barkiis na xalaa xuloo bi man ci xol yi nga xam ne xadd kaddaboo fen loo nañu yonante bi wa kallafoo te ñu ñetteel ilaahahum seen buur la tere ci seeni xol barkiis ca maa mooy la nga xam ne kasaboo fàggu nañu ko la alquran ne kàllaa bal raana xalaa quluubihim maa kaanu yaksibuun la wax ne yéefar yi nga xam ne dañoo weddi yonante bi ne ko yàlla yónni la di wax naa yàlla ñett la ne ñooñu day kéefar gu metti ak bon gu metti dafa barkiis ci seeni xol ba ma nga ne seeni xol neexatuta fóot baa oo dellu nañu di xas di xadd mi maa ci jubloo màbb la nga xam ne banaa tabax na ko al ilaahu buur bi wa kulluhum te képp ci ñoom xaddul ab jaam la li nafsi ñeel bakkan wa hawaahu ak bànneexam mu ne ñooñu day dañoo fekk la yàlla tabax muy lislaam ñu bëgg koo màbbu te nag lu yàlla tabax bëcc te jëm koo sàmm
moo gën di ko jéem a toj yàlla tabax te namul ku ko toj kenn du ko mën a toj ñoom nag topp nañ topp seeni bakkan ba mel ne seen bakkan ak seen bànneex ñooy seen boroom moo tax ñu fekk li yàlla tabax muy lislaam ñoom ñu bëgg koo toj waylun taskare lahum ñel na leen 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 tabban alkande taskare lahum ñel na leen xazaabun mbugal wa nakaalun akuk mettital wa niqam